bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 4 toll itam ci suñu aaya 24 fi nga xam ne fi la suñu borom subhanahu wa taala di xamale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñoom ñi de na nga xam ne am na ci ñoom ñoo xam ne danañu la déglu sax waaye na nga xam ne du tax ñu dégg la ndax ñun yàlla ñoo kaste seeni xol ñoo def kiiraay ci seeni xol sak seeni nopp ba duñu dégg dëgg loo sonn ci ñoom it duñu la nangul mukk na nga xam loolu wax ko ne ko wa minhum man yastamiu ilayk waaye wa jaalna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi azanihim waqran wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين يكو منهم أمنا تنيوم من كو خمني يستمعوا دنا ديغلو صح إليك تيو وأنا nga xamne وجعلنا def nañu ñun yàlla على قلوبهم ci seeni xol akinatan kiiraay ay yafqahuhu ba duñu la dégg demé da nga ne an la yafqahuhu ñun yàlla ñoo muur seen xol sak seen nopp moo tax mu ne wa fi azanihim nekk na ci seen nopp tam waqaran ak saañ ñoo kaste seeni xol saañ seeni nopp ba duñu dégg dëgg daan ne ko wa in yaraw bu ñu gisoon kulla ayatin bépp kimtaan ko nit la yuminu biha du tax mukk ñu gëm ko kimtaan goo leen mën a wananoo nit du tax ñu gëm ne maa la yónni ñii seeni xol saañ naa ko seeni nopp saañ naa ko tax na ba xatta isa jaa'uka ba bu ñu la dikkalee sax dangay gis yu jaadilu na ko ñuy dàgg seen teeg yow nga xam ne yàqulu day wax allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu nga dégg ñuy wax naan in haza illa asatirul awalin in haza déet lii muy wax di alquran ji muy wax illa asatirul awalin ndara rek muy léebi mag ñu njëkk ña dina ay asatir la rek mag ñu njëkk ñu ñoo ko daan waxtaane mu nekk ay xissa doon ay léeb waaye du mbirum asamaan du jenn wax ju bàyyi ko asamaan nga xam ne slogan bu ne rek wax nañ ko ci alquran léeg-léeg ñu ne ak njabar la léeg-léeg ñu ne asatirul awalina léeg-léeg ñu ne ifkun iftaraahu la léeg-léeg sax ñu ne ifkun qadim lu ne rek wax nañ ko dañoo njëkkoon ne ifkun iftaraahu la ay dóor la ay fen la yoo xam ne du lu bàyyi ko asamaan moo koy keree ci xelam ràbb ko rek jekki-jekki di ko wax waaye biñ gisee ne alxuraan yiime ni yiime goo xam ne diikat bu fekkee moo ko fent kon doy na waar na wax ju mel nii moom ku ko mën a naaslu sa bopp ba di ko wax sa mbir mat naa xoolaat lii kat yiime na kat ñu ne daraja boobu buñ ko ko may kon nag buñ ko ko moomale nañ wax ne ifkun qadim la lu fi yàgg la waaw ay sos la ay nit ko fi sosoon mu yàgg fi lool xam naa daa fakkastalob téere rek liir ko muy mbir yu yàgg ma ci jommal nit ñi waaye lii mos du mbirum asamaan ku ñu wax Nadr ibnul Xaaris moom it daan wax yu mel noonu fekk moom mu bari woon lu mu xamoon ci xeete histoire romain yeeg histoire yu njëkk yaag yooyu nga xam ne buñ gisee yonent bi di wax yu mel nii dañ koy introsé di ko laaj ba xam mu naan yi day suñ man jaaxaluma yi day ay kii la yoo xam ne mu ngi ci histoire yi ay nettali rek la yi moom jaaxaluma bëgg nit ñi loolu woyef ci ñoom daal wane ne moom xam ne yu gën a yéeme yi muy wax nii yépp ci histoire yu yàgg yi fi nekkoon rek la am na jamono joo xam ne comme yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu bindoo rek ni mu woyefe ak ni mu xajoo ñëpp di ko fréquenté muy jaxasoo ñu bari ñu ñàkk ñeeg ñu woyef mbubb ñeeg ñëpp taxoon am na benn jaam boo xam ne daa nañ gis muy faral di jataayoog moom ñu mujj di ko tuumal naan boo muy tut kooku li muy wax ci moom la koy jëlee fekk kooku ci perse yi la woon ab romain la woon am na ñu ne it am nasaraan la woon ndax dañ ci wuute ci niñ ko nettalee ñu ne daal kooku daal
jombul li muy wax moom moo ko koy wax sun borom daal di wax lu mel noonu nettali ko ne ñoom de xam naa ne danañ wax lu mel noonu wala qad na'lamu annahum yaquluun innama yuallimuhu bashar xamoon naa dañ la tuumaal jàpp ne lii moom boo muy tuut ci nit rek nga ko jële ne ñoom waaye ñoom juum nañ ndax ñoom kooku ñu bëgg a wax ne moo la xamal li ngay wax kooku moom du sax arab ajamiya la nekkul sax ab arab bay mën a wax arab moom la ne lisaanul lasi yulxiduuna ilayhi ajamiyun te wa haza lisaanun arabiyun mubin loolu la wax ci suratul isra ne ñoom kii ñu lay bëgg a tuumaal naan moom moo la xamal li ngay wax moom sax far moom du arab bay mën a wax arab kon moom loolu wax ju yàqu la moo tax yàlla wax daan ne ñoom ci suratul xaaqa nañ xam ne lii waxi ndaw lu tedd la lu bàyyi ko ci sunu boroom innahu la xawlu rasulin karim kon nag wa ma huwa bi xawli shaacir du waxi aw waykat de qalilan ma tu'minoon ñoom nag lu néew ba jéggi dayo rek ci ñoom ñooy gëm waaye nañu xam bu wér ne lii moom du waxi ab shaacir ndax loolu dafa bokk ci liñ daan wax daane ba tey wala bi xawli kaahinin qalilan ma tadakkaruun du waxi am njabarkat itam kon nag tanzilu min rabbil alamin lii lu ñu wàccee la mu bàyyi ko ci sunu boroom subhanahu wa taala yàlla wax ni ñoom day dañoo xamul rek sax waaye Muhammad day suñu waxaloon ñun yàlla lu ñu waxul sax ñun ñu jëflantikook moom waaw moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii nga xam ne ñun ñoo ko yónni day bu ñu waxaloon ñun yàlla luñ ko wax lawut sax ñu jëflantikook moom te waxin wu diis la ko waxee ci aaya ja walaw taqawala alayna ba'da al aqawili kon la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin xoolal loolu dafa ma minkum min ahadin xanu xaajizin daane ñun yonent bi bu ñu waxaloon lenn ci ay wax yu ñu waxut ñun yàlla rek danañ ne ko niip jàpp tàqale boppam ak baatam ci waxin wi nim waxin wee diise noonu ndax daf ne kon danañ dagg siditug baatam waaw loolu waxin wu doy waar la ñun yàlla Muhammad mii bu ñu waxaloon luñ ko wax loowut sax kon nee nañ danañu ko téye jëflanteeg moom walaw taqawala alayna ba'da al aqawili la axazna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin te kon fa ma minkum min ahadin xanu xaajizin te kenn du mën a dox suñ diggante ak moom waaw waaye loolu lépp amu ci lii suñu wax la wa innahu la tadkiratun lil muttaqin waaw ci suratul xaq da ngay gis suñu boroom kon nim leeral ne lii moom wax yàlla rekk la suñu boroom jàll di ko wax ne ko ñoom day dañ lay tere nit ñi te di la daw dañoo boole di la daw ma noppi di la dawloo nit ñi wa hum yanhawna anhu wa yanawna anhu wa in yuhlikoo illa anfusahum wa ma yash'urun wa hum ñoom day yanhawna dañuy tere anhu ci moom wa yanawna dañuy wattandiku it anhu ci moom nee na ko yow Muhammad alquran ji mee wàccee ci yow nga di ko wax ñoom dañ koy daw a dégg dañ lay daw yow ngir wattandikoo dégg alquran ji ngay wax yemuñ ci it waaye dañ koy wattandikuloo nit ñi waaw ñoom dañuy wattandiku yonent bi di ko daw ngir wattandikoo dégg li muy wax jàpp nañ ne sax njabar la goo xam ne ku ko dégg mu jàpp la yemuñ ci waaye dañuy sensibiliser nit ñi itam ci di leen wattandikuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen di tawaye ci loolu wahum ñoom yanhawna anhu dañ koy tere nit ñi wattandiku leen ko de ba noppi wa yanawna anhu ñoom it dañ koy wattandiku bu baax ñoom ci seen bopp ñemewuñ waaye mu ne nag wa in yuhlikoo illa anfusahum wa ma yash'urun ñoom alagun ku dul seen bopp rek la ñuy lor waaye yuhlikoo déet ñuy alag illa anfusahum lu dul seen bopp rek waaye nag wa ma yash'urun duñu ko yëg suñ boroom di ko wax ne ko waaye nag bàyyi leen rek bu ëllëgee danañu daje ak mbugal te boo gisoon ëllëg dañuy daje ak mbugal ma rëccu ga ñuy rëccu ne ko walaw tara is wuqifu ala annaar fa qaaloo yaa laytana nuraddu wala nukadib bi ayaati rabbina wa nakuna min al muminin walaw tara ciy boo gisoon
is boo xamee ne wuqifoo taxawal nañu leen ala naari ca peggu sawara ëllëg bu ñu dekkee bañ taxawal leen ca peggu sawara ñu xam ne fa lañ jëm fa qaaloo danañ wax ne yaa laytanaa nu raddu aka neexoon waaye ñu delloowaat ñu àdduna waay yaa laytanaa nu raddu kon day walaa nu kaddiba bi ayaati rabbina duñu weddi mukk kon aaya sunu borom yi waaw fi ne rabbana yi day bari lool fii ci àdduna nanguñ ne yàllaay buur waaye bu ëllëgee lu ñu wax rek ne rabbana waaw ne ba jaakaaroo sawara danañ rëccu ne aka neexoon waaye ñu delloo ñu àdduna kon day duñu weddi aaya sunu borom yi te sunu borom wax na loolu nee na ëllëg ñi nga xam ne bu ñu leen dugalee sawara dañuy mujj bëgg a génn di ñaan yàlla ngir mu génni leen delloo si leen àdduna ngir ñu jëfaat jëf ju baax lañ weddi woon ñu gëm ko te jàpp co te góorgóorlu ci naan rabbana axrijna naxmal zaalihan xayra allazi kunna naamal ayo sunu borom rabbana génni ñu rek fii ñu nekk delloo ñu àdduna kon de danañ jëf jeneen jëf ju bokkut ak lan doon jëf danañ góorgóorlu de sun borom ne leen awalam nuammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar ndax dund lu ñu leen woon dund gu yàgg goo xam ne ku ci bëggoon a fàttali ko tawaaru mënoon na koo def yéen adduna bi ma leen yóbbu woon kawnu ba rek mënoon na leen a jàngal seen borom ngeen féttéerlu ba tey ngeen dugg ci sawara wi naan may ñu delluwaat adduna ngir jëf loolu faat na yéen koy mos leen bugal mi rek te loolu moo tolloog li ci Amadou Bamba wax ne mboolem ñi nga xam ne dañoo faatu koo ci yeewoon bëgg-bëggam bi gën a rëy mooy sun borom mayoon ko mu mën a dellu siwaat àdduna ngir jëf-jëf ju baax jox ne su delluwaate mu amal ko njëriñ wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayxatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu nee na loolu rek lañ bëgg yàlla dellu siwaat leen àdduna ngir ñu jëfaat fa jëf ju baax daane walaw suwayxatan te loolu kat xeebuñ ci donte as ndiir su gàtt la sax xeebuñ ko ngir dellusiwaat àdduna ngir jëf ko fi jëf ju baax ngir buñ delluwaatee mu dolli ko ci seen téere jëf kon yow mi dund te dégg loolo farlu ci sa dund te xam ne dund lu seer la amul lu dul waxtu lépp looy fàggu ci lu baax rek ci wax ci sa waxtu ci nga koy fàggoo te lu la rëcc rek dem na doomu aadama yi ni ma koy faral di waxe lu ci gën a bari rek bis yi moo leen di nax ak weer yi ndax da ngay toog dégg ñu naan bu ajuma ci dellusee ak gaaw bi jàll ak bu gaaw bi dellusee ak yooyu noonu amul de benn bis dellusiwut benn bis rek dellusiwut amul bis bu ma sa ñëw ci àdduna dellusi tur yi rek moo lay nax àllarbay tey jii ba àdduna sosoo ba nëgë ni mi ngi door a egsi tey te buñ ko wane ginnaaw jeex na dootu dellusi mukk ci àdduna kon bu la bis yi nax mukk àllarba jii di ñëw dimanche jii di ñëw dee waaw man nga ne àllarba jii di ñëw de waaye dimanche ji dellu si moom moo amut bis naan bis bu nangam dellu see loolu mooy ay nax nan bàyyi rek bu weer wi dellu see déwén ak bu bis bi dellu see yooyu dara dellu si wut benn bis jaaru fi jaaraat fi li nga am ci dund yaa ngi koy tibb muy dem te xamoo lu ci des boo doxee ba làq 20 at wala 1 at nga geesu ci sa ginnaaw gis ne wàcc nga 20 at wala 1 yoo romb boo xoolaatee ci sa kanam da nga xam ne wóorul sax amaan nga loolu lu toll noonu wala déet lu toll noonu sax wóorul ba xam amaan nga ko ci sa kanam ndax sax amaan nga 10 at ci sa kanam waaw kon daanaka rek dabaatal sax daanaka da ngay wax ne daanaka amul daanaka bàkkaar nga mën a dabaatal ndax jëf ju baax ju la rëcc ba defee ko fa nga ko war a def ba mu jàll loolu rëcc na la faaw ndax soo jëfee jeneen jëf ju baax jiblu ko dabaatale la jàlloon dañuy gis ne li nga jëf tey nii bi nga ko jëfee mënoon naa fekkit la jàll nga jëfoon ko ca waxtoom kon daanaka jëf ji doon lu mën a dabaatal lu jàlloon bàkkaar ba jàlloon daal mën nga koo tuub suñ borom jéggal la ko waaw waaye loo war a jëfoo ko ba mu jàll jeex na waneen waxtu woo jël ngir jëf-jëf jooju loola waxtu woowaa ko moom da fekk na mënoon ngaa def lii def lale li ma bëgg wax rek mooy sa waxtu rek nga am te looy def ci nga koy defee
kon góorgóorlu bu baax ci jëf ju baax ngir ëllëg mu amal la njariñ. nga gis kon ñoom ñi ni ñuy réccoo naan ak neexoon ñu delluwaat ñu àdduna kon day duñu weddi danañu gëm alquran danañu gëm sunu boroom danañ bokk ci ñu gëm wa nakuna minal mu'minin fekk loolu faat na sunu boroom ne bal li fi nekk badaa feeñ na lahum ñeel leen maakaano la ñu nekkoon yox foona di ko nëbbu min qablu ci njëkk daane ko te ñii ngay gis ñuy wax day dañuy wax rek buñ leen delluwaatoon àdduna sax danañ delluwaat ci liñ leen di tere wala ruddoo donte delloo woon nañ leen kon it la aadoo danañ delluwaat lima jëm ci la nga xam ne nuhu anhu tere nañu leen ko wa innahum wér ni na ñoom la kaadiboon way weddi lañ ni ko ñii day dañuy wax rek ku leen delloo woon àddina yi danañ dellu ci lañ leen doon tere du leen tax a gëm du leen tax a topp jàll wax ne waqaaloo ñoom dañuy wax ne àdduna bi rek moo fi ne dekk ak fay jëf amuñu genn dund gudul dund gi dañ naan in hiya illa xayaatuna dunya in hiya déet genn dund am illa xayaatuna dunya lu dul suñ dund àdduna gi rek waaye wa maa nahnu déet nun bi mabxuusina ñuy dekkil ñoom dañuy weddi dekk de nee nañ genn dund amul gudul suñ dund gi rek ku dundul rek perte nga xam ne li suñ borom di digge ëllëg ne danañu dekkil fay ñu suñuy jëf loolu ñoom dañ koy weddi te yàlla moo wax ne wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiiha wa anna allaha yab'asu man fil qubur suñ borom nee na liy dëgg tey dëgg mooy na bir ne saa dana dikk muy taxawaay bis penc te dana dekkil mboolem ñi nekk ci biir bàmmeel yi daa nequl inna al awalina wal axarin la majmuuna ila miqaati yawmin maalum nee leen ñu njëkk ña ba ci ñu mujj ñi la tàmbale ci aadama ba ka mujj ci kaw suuf suñ borom nee na ñëpp da leen dekkil dajale leen ci benn béréb àtte leen delloo leen seeni jëf lam wax ca suuratu yaasin rek nee na duñ mujj fujul rek bu ñu walee buftu bi ba ñu dekk génn ci seeni bàmmeel duñ mujj fujul rek naan waaye dekki nañ ndekete ndeke maanaam lañu yàlla digoon dikk na ndeke yonente yi waxoon nañu dëgg wa nufiqa fi suuri fa isaahum min al ajdaasi ila rabbihim yanziluun waaw bu ñu walee buftu bi rek ci lañuy xare ci seeni bàmmeel xar ci lañuy génn ñu dajale leen pang leen jëme ci sun borom ca taxawaay bis penc ba neen duñ mujj lu dul naan rek yaa waylanaa man ba'asanaa min marqadinaa haazaa waaye tuskare ñeel nañu waaye ñun daal ndeke rek dekki nañ kan moo ñu dekkile ci suñ bàmmeeli nii ndeke daal lii la yàlla doon digg dikk na lii day maa waada rahmaan mooy li ñu yàlla doon dig gis ñu taamu naan di jëfandikoo baatub rahmaan waaw naan maa waada rahmaanu yàlla mu bari yërmande bi day lii la ñu doon dig tey ngeen xam de ñu naan wa saddaqal mursaluun ndeke yonente yi waxoon nañ dëgg de ñun de lii dañ koo weddi woon suñ borom jàll di wax ne walaw taraa cey boo gisoon is wuqifu ala rabbihim ëllëg ba ñu taxaw leen ci kanamu seen borom yàlla ci boppam ne leen qaala alaysa haza bil xaq day lii de moom ngeen doon weddi ndax du dëgg nag da ngeen doon weddi ne yéen dekk amul ndax tey dékkiwu leen waay alaysa haza bil xaq ndax lii du dëgg ndax du lii lañ leen doon dikk ngeen koy weddi xaaloo ñu wax ne balaa wa rabbina aha kay yow sunu boroom nga xam ne baatub rabbana moom da nga gis ne ëllëg moom la ñuy utiliser te moom la ñu weddi woon nanguñu woon mukk ne yàlla mooy ki leen bind te moo leen moom waaye fu ñu waxee rek na rabbana ñu ne yow kay yow sunu boroom kay lii kay dëgg la balaa wa rabbina waaye qaala moo ne leen fa zuuqu al azaaba bima kuntum takfurun fa zuuqu na ngeen mos al azaaba mbugal mi bima ci saw bés li nga xam ne kuntum nekk ngeen takfurun di ko weddi comme lii ngeen doon weddi ba mu egsi moom mos leen ko rek suñ boroom wax ne qad xasira allazina kazzabu bi liqaa'i illahi xata isaa jaatuhum saacatu baxtatan qaalu yaa xasratana ala ma faratna fiiha wa hum yaxmiluuna awzaaruhum ala zuhurihim ala saa ma yaziruun mu ne qad xasira perte na allazina ñi nga xam ne kazzaboo weddi nañ bi liqaa'i illahi ci dajeg yàlla ñoom ñi doon weddi dajeg yàlla day perte nañu
xata isa jaatuhum saa ba nga xamee ne bis penc dikkal na leen baxtatan ci mbetteel qaalu ñuy wax ne yaa xasratana ala ma faratna yaa xasratana waay yéem nañ suñu rëccute ak suñu pertete xalaa ma faratna ci lii nga xam ne dañoo sàggane woon fiihaa ci moom di ko doye dal jàpp ne duñu dajeeg yàlla mukk jàpp ne dekki amul mukk tey day rëccu nañu loolu tey day ñi ngi woo suñu perte nga maanaam alkande rek la ñuy dajel mu ne ñoom de bi ñuy wax loolu ñu ngi ko booleeg yanu seeni bàkkaar waxum te ñoom yaxmiluuna ñi ngi yanu awzaaruhum seeni bàkkaar ala zuhurihim ci seeni gannaaw alaa yëgal ne saa a ñaaw na maa yaziruna li ñu yanu ñi ngi ko boole gàddu seeni bàkkaar ci seen digg gannaaw bàkkaar yu diis gan jële nañ ci suddi yi mu nettali xadis boo xam ne dañoo wax ne nit bu duggee ci bàmmeelam dafay fekk jëmm yoo xam ne dafay ñàng lool xasaw lool tilim lool salte lool fekk jëmm jooja ay jëfam yu ñaaw rekk lay misaal laysa min rajulin zalim yamuutu fa yadxulu xabrahu illa jaahu rajulun qabihul wacc aswadu lawn mumtinu raixa alayhi siyaabu danisa xata yadxula maahu xabrahu fa isa raahu qaala maa aqbahu wajhak mu ne ko kadalika kaana amaluka qabian maanaam dafa gudd hadis waaye daf ne amul benn waaye bu dul ne bu duggee bàmmeelam te fekkoon mu nekk ab tooñkat boroomi bàkkaar day dugg ci bàmmeelam buñ ko soolee ne dana am jëmm ju ko fa fekk ju ñàng lool xarkanam ba ñuul kukk xet gi xasaw lool mu salte lool tàbbeeg moom ci biir bàmmeel bi ñooxu ko bu ko gis daan ko ay yow day daal di koy sikk lool ci xarkanamam bu ñàng bi ak xetam gu bon gi ak xasawaay bi jëmm ñu ne ko man day sama ñàngaay bii ci sama xarkanam sama xasawaay bi sama salte gi sama xet gi du lenn lu sa jëf yu ñaaw yi nga daan jëf nga xam ne niw bi ci boppam moo ne ko man ant yow sax yow yaay kan mu ne ko ana amaluka man maay say jëf sa jëf yu bon yu salte yi nga daan def tey mooy jëmm jiitoo ak yow te duma tàqalikoo yow mukk buñ demee ba dekkil ko mu war a génn yeneen jëfam yu ñaaw yooyu daf koy wax ne ko ci àdduna maa la daan yanu tey nag yaa may gàddu inni kuntu ahmiluka fi dunya bil lazati wa shahawat waaye wa antal yawma taxmilu nii de day jiide moom yaa may gàddu nga xam ne jëmm jooju nga xam ne mooy jëfam yu ñaaw yi daan ñàpp ci kawam muy diri koog moom te du ko sañ a bañ moo tax mu ne jamono boobu ñuy rëccu ñi ngi ko boole gàddu seeni bàkkaar wahum yaxmiluuna awzaaruhum ala zuhurihim ala saa ma yaziruun boroom jàll wax ne wamal xayaatu dunya illa laibun wa lahwun wala daarul axiratu xayru lillazina yattaquun afala taaqiluun wamal xayaatu dunya déet dundub àdduna bi illa laibun wa lahwun dara muy am po laibun wa lahwun po ak po rek la laib mooy po moo xam ne ay cëri koy def lahu mooy po moo xam ne bu koy cër def itam day ànd ak ay wax mel ne kuy woy ak a fecc wala ñiy football laibun yooyu noonu nee na adduna lii rek ko fees dañu adduna boo ko xoolee yu bari dañ koo génnee ni ne wàllu sport la ñii di football ñi ne ci làmb ja ñii di basket ku ne yaa nga ca dara rek te loolu lépp di am po moo xam ne nit ki da ci jeexal tàkk ak dundam te du ko amal njariñ mu ne wala daarul axira kërug ëllëg ka ko bàyyi xel te jëfal ko xayrun moo gën lillazina yattaqun loolu moo gën fuuf ci ñi nga xam ne am nañu ragal yàlla te xam ne dana dajeek moom afala taqiluun ndax du ngeen xellu kay doomu aadama ku war a bàyyi xel ak dundam la ndax lépp luñ na luy ñëw rek xamal nu jege la te bés bu set yaa ngi gën a jege sa bàmmeel bés bu set yaa ngi gën a jege sa bàmmeel di gën a sori say nekkuwaay yaa ngi waaxu xelu tàng jër jëm ci sa bàmmeel te faw nga tàbbi ci faw nga yëlëb sa loxo ci li nga yenu lépp ñu roof la ci pax mu sew moo xam ne xataay ba doy na waar te dañ koy booleeg sëkk la suul la sotti ba gisatun la dem ba jàll la ba suuf si tiim la ñu sotti lam ndox
daal di jeexal sa lépp daal ne léppam tey la yam kooku mën nga jaari ci kër ga dara gënta doy waar loolu sa lépp daal ñu daal di koy likkiti ci benn bis nit ñi xëy dox yeneen soxla allahu akbar toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.